bismillah. salaamaaleykum mbooloo mi nit ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant comme ni ma ko waxee woon rek xëy na nag olof yi moom leerul mais il fallait que ñu wax ko ndax mooy li ñu boole di gërëm ñi nga xam ne dagg nañ seen yite yëpp di ñëw pour luy dooleel lutte sans frappe tey nag li ñu dajale fii mooy li ñu daan dajale ay fan yale passé ñu koy wax rek muy wàllu lamb lutte sans frappe muy wàllu considération lutte sans frappe boo xoolee nag li ñu boole fii nekkul problème mu association am na nag ay kuréel yu bëri yoo xamante ne nii dañuy dox ci lamb muy ay promoteur ni ma ko mën a waxe muy ay amateur muy ñoo xamante ne nii sax ñoo ñu invité woon barke démb Mbour muy waa axlu lamb Sénégal nekk mboolo boo xamante ne nii vraiment nit ñu bëri car macha allah lañ di yëngu ci wàllu lamb ñëw nañ dooleel si bés bi. am na tamit ñoo xamante ne nii ay ancien gouloir lañ ku mel ni ñoom Birama Male ñëw nañ tamit jëmal si bés bi ngeen xam ne nag affaire bi xëy na ak période bi mu tombel ak tamit liggéey bi moo waral xëy na ñu organiser ko nii te tamit comme waxu wàllu lamb la tamit mun na am xëy na bu ñu tolloo ca mbooloo mi ñëw à masse mbooloo mi dina ñëw à masse benn problème rek lañ am ci lamb ñu waxaat ko encore une fois muy le ministre Matar Ba vraiment mu def loo xamante ne nii ñun waa lutte sans frappe rafetlu wuñu ko li tax rafetlu wuñu ko mooy consulté na ñëpp te yaakaar naa ne avant consultation yi def nañ benn mémorandum boo xamante ne nii fii lañ ko defee arène Adrien Senghor askanu lamb yëpp def ko pour mu recevoir ñu waxtaan nan la ñu xalaate CNG bu bees bii di ñëw defu ko la ko gàllankoor nag xaw ma ko normalement nag su fekkoon ne woowoon nañu ñun dinañ ko wax ne diw moo ñu gënal ci lutte sans frappe bi bu ko defee baax na bu jëlee ko doy baax na mais bu problème amee dina xam ne waxoon nañ ko ne diw moo ñu ci gënal loolu yëpp defu ko li nga xam ne nag moo am ba des mooy ñii nga xamante ne nii moom la fi teg ñuy doxal lutte sans frappe bi ñun d'accord ñu ci en tant que acteuru lamb parce que tamit booy indi ay nit booy proposer nit ba teg ko da ngaa war a waxtaan ak nit ñi nga xamante ne nii ñoo moom loolu ba ñu d'accord ne lii nga indi ànd nañ ci ba boobaa nga doog koo def mais vraiment maa ngi leen di ñaanaat encore une fois ne la ma waxoon plan A plan B fi mu nekk nii nag du ñu tay di def conférence de presse du ñu tay ci du dox ci région yi pour xamal nit ñi ne lutte sans frappe bi nga xamante ne nii mooy université wu lamb ñi ŋànk sport bi jëmaluñu ko te joxuñu ko ful ak fayda li ma leen mën a xamal ci gàttal daal mooy considération Matar Ba ci wàllu lutte sans frappe bi ci wàllu amateur yi ki nga xamante ne nii nag moom la ñu tegal ñun dëgg-dëgg gisuñu ci suñu bopp te tamit ñun moom nekkuñu koo xamante ne nii moom war nañu ko tegal te waxtaanul ak ñun ba ñu ne ko daaw diw ba ñu ne ko diw lañ bëgg ngeen bàyyal ma wasalaam ma jox Père Abda tamit mu sànni ci kàddu ma jox le président Alpha Ly tamit mu sànni ci ay baat moom tamit mu ngi jóge waa Mbour la mook ambulance ñii ñooy coordonné waa axlu lamb Sénégal bàyyil ma paas leen micro bi ñu sànni ci seen i kàddu. waaw rahmatullah ku ci nekk rek maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di nuyu ñi ma fekk ñëpp di nuyu président Doudou di nuyu président Abdou Waxal di nuyu sama xarit ambulance man nag Alpha Ly laa tudd di président axlu lamb Sénégal waaw président Doudou wax ko léegi muy loo xamante nii dama ko yàgg alerte yaakaar naa ne samay interview depuis 3 ans lu ma yàgg a wax la mooy boycott bi nga xamante ni dañ ko boycott lutte sans frappe bi mu doon loo xamante ni dañ ko naqarlu tey mu feeñaat ci ministre bi ni mu doxale parce que tamit ñun dañu jàpp ne ñun famille bi nga xamante ni ñun ñooy lutte simple dañu jàpp ne ñun boycott la parce que tamit bu consulter ñi nga xamante ni mooy lutte avec frappe nga consulter koo xamante ni dafa mel ni Gris Bordeaux nga consulter koo xamante ni dafa mel ni journalistes yi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci lutte avec frappe tey jii ñu xool ne lutte simple bi amul kenn koo xamante nii rek consulter nga ko mu mën a wax ci xalaatam te tamit bu ñuy wax lamb Sénégal lutte sans frappe la ñuy wax lutte simple bi la ñuy wax kon nag loolu nekk na lu ñu naqarlu keroog wax nañ ko ci suñu journée bi nga xamante ni moom la ñu amaloon fële ca Saly président Doudou wax na ci lu bëree bëri wax na ko nag alerte la wax na ne ñu ngi ci plan A bu jàllee plan B la ñuy ñëwee kon nag ministre bi nu mu gën a gaawe
na toog ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor lutte simple bi parce que tamit lamb ji dañ ci am xalaat lamb ji ñun dañu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo koy téye parce que dama koy wax jox naa leen exemple keroog nee naa leen c'est pas normal mbër mu mel ni ordinateur ñu xam ko mu triplé àll bi mu ñetti at mu koy téye muy mbër moo xamante ni moo ëpp lu mu jël ci année bi mënta am lutte combat bëre dóor fii ci Dakar kon am na boycott bi am ñun dañu d'accordul suñu mbër yi nga xamante ni ñooy bëre lutte simple bi ñu booy leen côté ba tey jii bu ñu ñaanee ay visa duñu leen may tey jii mbër yi ñuy may visa mooy mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci lutte avec frappe bi ñun nag loolu dañ cee maar suñu mbër yi dañoo bëgg ministre bi gestu ndaanaan yi nga xamante ni ñu ngi ci lutte simple bi ba tey jii bu ñu bëggee voyager dem entraîner ji extérieur ñu entraîner ji bu ñu bëggee déplacé wu dem feneen dem mais tamit ñun mënatuñoo d'accord mbër yi nga xamante ni kenn xamu leen ñaari combat ngay bëre say mbokk jàppale rek nga voyager parce que tamit bu ñu demee ba Siteu di mën a dem di ñëw di dem États-Unis di entraîner di ñëw keneen ak keneen du ma lim mais nag suñu mbër yi kenn du ci déplacé wu dem entraîner ji préparer say combat fii lañ koy préparer mu metti lool ci ñun tey loolu day won ne lutte simple bi dañ ko boycott loolu lu ñuy xeex la lu ñuy naqaru la ñu ci am lu ñu naqari trop ministre Matar Ba ñun bañuñu ñi nga teg chaque jour ma wax ko ñun bañuñu ñi nga teg parce que tamit dañoo ne mbaam gàtt na lool mais ci jur gi la bokk ñun dañoo ne avant ngaa teg kenn dañ la wax suñu xalaat mooy nga teg Manga muy nga teg Bira Sène muy nga teg Maysa Ndiaye koo manti teg nañ la wax suñu xalaat ne nii lañ ko bëggee koo manti teg nag baax la mais ëllëg ci biir lu ci am dinañ ne ñii waxoon nañ ko parce que tamit yaakaar naa ne topp nañ làmb fu nekk te yaakaar naa ne ay acteurs kese ñoo nekk ci biir ñoo xamante ni dañu théorie def pratique bi waaw. di lancer waat beneen appel ñu ngi koy naqarlu ñun ñi nga xamante ni ñu ngi seqali simple bi di nuyuwaat ñëpp di santaat ñëpp di wane tey jii li ñu dajale fii Dakar mooy am nañu am naqar tey dajaloo fii maa ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di am naqar bu baax di ko wax ñëpp nag asalaamaaleykum. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim su ma sante yàlla julliti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur yëpp maa ngi leen di nuyoo bi gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu collectif pour le développement de la lutte traditionnelle ñu tuddee ko askanu lamb maa ngi leen di nuyu journalistes yi di leen féliciter di leen baalu ak ci retard bi man nag sama wax de dul bëri j'interpelle directement le ministre des sports monsieur Matar Ba moo xam ne moom mooy ŋànk lamb ji son excellence monsieur le président de la République am confiance yi moom jox ko lamb ji ne gérer sport bi te sport bi ci génn nag bu am fula mooy lamb ji lu mu génne ci xaalis amul benn sport bu koy génne ci àdduna surtout la lutte simple ma koy wax ne nag ki nga xam ne moom la ñu tegal ci bopp lutte traditionnelle muy Manga Do ñun soxlawuñ ko du ñu ànd ak moom tey du ñu ànd ak moom ëllëg te monsieur le ministre des sports lu ci mënta nekk moom mooy responsable parce que dama yaakaar ne bu fekkee ne dangaa nekk njiit ngay def dara da nga war a woo sa njaboot nga waxtaan ak ñoom mais amul kenn ci askanu lamb boo xam ne ministre des sports woo na la consulter la ñaareel ba bureau bi nga xam ne moom la def bureau CNG yaakaar naa ne ki ma tudd léegi kese ci lutte traditionnelle moo fa nekk kon ça veut dire monsieur le ministre des sports yoonam nekkul ci lutte traditionnelle te gis nga lutte traditionnelle nag dafa nekk suñu symbole dafa nekk suñu sport national luñ mën nañ ko tuddee sax bijou en or parce que la lutte traditionnelle
moom mooy université bi nga xam ne boo fi jaaree boo admee mën nga nekk professeur kon nag daf ko waroon jox gëdëm te nag duñu son duñu taay di wax te balaa mu ci xam dara saison bi ubbi mu xam ne nag am na ay bañkat am nañ ay bañkat nekkul ne lu ñu teg rek ñu tegoo ko déedéet ay nit lañu ci Sénégal lañ dëkk Sénégal lañu dëkk kon daf ñu war a considérer mais monsieur le ministre des sports Matar Ba amul benn considération ci askanu lamb traditionnel parce que bu ko amoon kon nu mu defee nii du ko defee noonu nit nag kenn mënu ko wax ne par force diw dina la jiite ñun kenn duñu jiite ñoo lànk Manga Do duñu jiite ñun ñoo lànk man maa ko wax ci tuuru collectif de développement pour de la lutte traditionnelle muy askanu lamb waxuma ko ci sama coobaare te li ma leen di wax nii journaliste yéen a ngi nii dama bëgg ngeen def micro trottoir waxuma nag micro trottoir boo xam ne micro trottoir tapale mais maa bëggoon ngeen dugg ci biir dëkk bi ngeen laaj kii ngeen fi teg ci liste traditionnelle bi ndax gënal leen ndax gënalul leen sur 196 yëpp danañ leen wax ne gënaluñu kon nag mbéjum kanam nit moo koy fajal boppam li ñu ministre des sports def ñun ñoo koy fajal suñu bopp ñun ñoo koy fajal suñu bopp buñ ci nag son buñ ciy taay fu mu yem neex ginnaaw yàlla dara nekku fi ginnaaw yàlla dara nekku fi nañ jël yëpp teg ko ci yàlla ci suñu borom parce que ñi nga xam ne ñoom la ñu def exemple tey CNG upp ñu xalaat génnuñu bàyyi génnuñu ndey ñu ñuy consulter nous sommes au même pied d'égalité te askanu lamb traditionnel lu muy def amul kenn ku koy def ma jox leen ay exemple rek drapeau chef de l'État moo gën a rëy ci drapeau yi du début à la fin promoteurs yi amateurs ñooy booloo di organiser li may wax ni Alioune Sarr mënu ko weddi def nañ ko Fatick def nañ ko Kaffrine def nañ ko Kaolack def nañ ko Tamba def nañ ko Kolda ba pare nag ministre des sports ne du ma leen considérer loolu mënut a nekk loolu mënut a nekk une fois dama ne que ñu tegal ci kaw bopp li traditionnel gënaluñu te duñu gënal man maa ko wax gënaluñu kon nag li ma leen di wax mooy ni amul tànk arrière de ci kanam rek séeréer jom lañ ko xamee tukulóor la même chose joolaa la même chose te boo gisee ñi ngànk yi lamb ji yëpp séeréer yaa ngi ci biir tukulóor yaa ngi ci biir joolaa yaa ngi ci biir lébu yaa ngi ci biir olof yaa ngi ci biir ci li traditionnel bi li ne ci li traditionnel bi nekkul ci lutte avec frappe kon nag sama gars yi nañu takku ba mu dëgër li nga xam ne moom lay ministre des sports def ñu bañ ko ba lànk ngeen baal ma ak maa ngi leen di nuyu di leen sant di gërëm journaliste yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax parce que vraiment dama yàgg ngeen fii lool di xaar te su leen neexoon loolu du ngeen koy def yal na leen yàlla fay mais dans de les façons li ñu wax daal moom loolu li ñu wax mooy lii rek ngeen baal ma ak yal na ñu def ko ni déwén te antu amul arrière amul arrière en bas arrière ku mu fi tegal bëgguñu ko duñu jiite jeex na ngeen baal ma ak merci beaucoup. ci kaddu yi may waxee je suis le coordinateur du collectif ñaareel ba je suis le président GIE des amateurs de lutte sans frappe du Sénégal ñetteel ba je suis membre de l'association des promoteurs lutte sans frappe du Sénégal membre fondateur je te dis bokk naa ci ñi ko formé man kon lépp lu ma wax ci traditionnel nekkul loo xam ne dama ko def aw hasard loolu sama tontu du ci sori xam nga dafa am loo xam ne dañuy dund ci lamb mais duñu dundal lamb
ñun nag dañuy dundal lamb déedéet seen bopp la ñuy teewal foofu Pango président arène Adrien Senghor muy Ngor Semo muy Alpha Sam production seen bopp lañ fa teewal teewal ñu askanu lamb xam dama bëgg mu leer voilà. gis nga question boobu duma ko mën a tontu fii xam nga fan laa koy tontoo su ma toogee ak Matar Ba toog ak Manga ci laa koy tontu pour plusieurs raisons mais mënu ma ko tontu fii te ñoom tooguñu ma toog les yeux dans les yeux. soxlatu ñun non waxuñu pour ñu recevoir ñu de waxuñu loolu de ñaanuñu pour mu recevoir ñu saraxuñu pour ñu recevoir ñu li ñu mën a li ñu bëgg a def suñu yàlla suñu borom rek moo ñu ko tere def mais du doomu aadama man je suis de Fatick man Fatick laa dëkk Matar Ba bi may wax nii organiser nañ ko ñaari édition pour honorer ko édition bu nekk suñ ko organiser suñu paree dañuy perte gaa yaa ngi ni ñoom ñëpp te terewul ñu koy organiser pour honorer ko kon loolu buñ la joxee honneur da nga ko war a rendre mais rendre ko ma première question bi laa lay tontu xam nga nit ki balaa nga ko jàppale dafa fekk dafa bëgg nga jàppale ko du dëgg mais est-ce que moom bëgg nañu jàppale ko xaw ma non su fekkee ne indi na li tax lamb jëmi kanam déedéet représenté wuñu boppam la représenté bu représenté wuñu boppam la représenté dama bëgg mu leer boppam la représenté loolu dara wóoruma ci man gis nga débat boobu man détail yooyu man duma ci dugg gis nga ministre bi moom moo yor bi kam di def arrêté am ñun ñëw moom suñu bopp yow ci sa bopp kenn mënu la forcer diw moo lay jiite diw boobu da lay neex rek mu jiite la balaa ngeen waxtaan bi am consensus nga ne ko kaar jiite gis nga ñaar doomu adama daf ko war a moytu kaay ma jiite la doomu aadama gor du ko wax muy loolu mënut a nekk waaw yow Ousmane bay ma wax dama ne ñun déggoo li ma la wax Ousmane ñun pare wuñu ñun loolu bokkul ci suñu plan loolu bokku ci déedéet 2 ans li ñu nar a def du yéen a ngi fi nekk ay journaliste da ngeen ko xam ah waaw dafa teel loolu daa teel lu ñu nar a def kenn du ko xam lu ñu nar a def xanaa dañ koy gis mais duñ ko wax dañuy jëf mais duñu wax kenn
li ministre bi def mooy manque de respect notoire manque de considération loolu la def lu ko neex je m'en fous loolu la def ñaareel ba ma nga li ko fa tax a toog man xaw ma ko te jéemuma ko xam te bugguma ko xam leer na voilà. Adrien Senghor dama koy sant di ko gërëm ndax tey si suba la door a yëg ne dañuy def conférence de presse kon faute bi si ñun la bi ma demee ci moom mu ne ma lamb ji ñun ñëpp a ko bokk arène Adrien Senghor ñun ñëpp a ko bokk vraiment am naa métit nag bi ngeen ko soxlaa te mënu leen ci jot parce que dañoo am réunion bu am importance parce que tey la ñuy def suñu bilan annuel ci biir te dañuy tëju te bëgguñu kenn jeune ñu loolu moo tax defuñu mais amuñu benn xaar ma yàlla ak Pa Ngor Semou une fois dama koy sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura parce que kilifa la ndax kilifa di nga yemale te dafa yemale ñëpp nekkul ne li ñuy def conférence de presse contre nangam ak nangam moo tax déedéet du loolu waaw. Bon, je voulais m'adresser uniquement en français et pour bien éclaircir exactement un point. Et ce point, c'est un point qui est très sensible sur la lutte simple. Et nous devons tous mettre exactement l'œil là-dessus. C'était pour approfondir exactement ce que mon frère Abde venait exactement de préciser sur la lutte simple. Et je vois exactement la lutte ici au Sénégal. Le sport qui a été plus titré ici au Sénégal, c'est la lutte traditionnelle. Surtout, allez voir exactement dans les annales, dans les agendas et dans exactement l'historique exactement de la lutte simple ici au Sénégal. C'est la lutte simple qui nous fait enrichir. Pas mal de promoteurs sont ici au Sénégal, ont été reconnus exactement grâce à la lutte simple. Et cette lutte simple, il n'y a pas de considération. Ça, c'est depuis une décennie. Le manque de considération, ça, c'est depuis longtemps. Donc, ce n'est pas aujourd'hui qu'on sera là à dire que le ministre ne nous considère pas de gauche à droite. Le ministre ne nous a jamais considérés. Il ne nous a jamais considérés parce que exactement, on a vu un retard de nos activités. Un retard de nos, exactement, de nos jeunes qui pratiquent la lutte. Ils sont en retard par rapport aux autres. Maintenant, regardez la lutte du CEDEAO, le tournoi du CEDEAO. Qui sont les amateurs qui animent exactement ce CEDEAO? C'est les Sérères. 100% des amateurs qui sont là-bas, les 99% c'est des Sérères. Hein? Mais ils n'ont pas de remerciement. Ils n'ont jamais été remerciés à cause de ça. Au lieu d'encourager ces gens, on les décourage. Et on est là pour faire avancer la lutte. Vraiment, c'est des choses que je voudrais exactement que Abde, tu prennes exactement un point et que tu avances exactement sur ce point. Parce qu'il y a des choses qu'il ne faut pas oublier. Nous, on est des amateurs de lutte. On est là pour avancer la lutte et il faut qu'on ait une considération vis-à-vis à notre personne. Je m'excuse.